أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وبعد waa mbokk yi kon ñu ko waxoon sànq ginnaaw ba ñu paree ci muqaddima bi ñu fas yéene ñëw yéen incha allah ci alxadiisul awwal min kitaabi siyaam xadis bu njëkk bi nag mën nañ ko titré mën naa nekk mawduul xadis an nahyu an taqdimi ramadan bi sawm maanaam tere goo xam ni tere nañ ko ci jullit bi muy woor di jiital lenn ci ay bis yoo xam ne daf koy jiital ci weeru koor jiital ko ci weeru koor ngir bu fekkee dafa bokk ci weeru koor fa lillahi alhamdu ku ci bokkul mu nekk tatawwa loolu moom mooy tiitaru xadis bu njëkk bi xadis bu njëkk bi nag ñu ngi ko jëlee an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kaana yasuumu sawma falyasumhu muttafaqun alayhi xadis bi kon ni ko gisee ñu ngi ko jëlee ci saxaabi yu mag boobu abi hurayrata radiyallahu anhu kon ni ñu ko waxee woon dañuy ñëw ci lenn ci li wane ne xadis bi xadis bu wér la te en général bu fekkee xadis bi dafa génn ci saxiixul buxaari aw saxiixul muslim du jar lool ñu say taxaw parce que ñaari téere yooyu loo xam ni umma bi d'accord nañ ci lépp loo fa ne ci ay xadis yu wér la donc xadis bi buxaari yi génnee na ko fi kitaabi siyaam baabun laa yuqaddamu ramadan bi sawmi yawmin wala yawmayn muslim génnee ko ba tey moom tamit ci téere boobu ñu wax ni saxiixul muslim mu nekk xadis bu wér xadis boo xam ne ittafaqa alayhi ash-shaykhaan kon loolu moo jëmoon ci wàllu taxarijul xadis bi laa sakka ne kon xadis la boo xam ni xadis bu wér la bu ñëwee ci yima firi lenn ci li nga xam ne moom moo jëm ci ay kalimaat ñu jëm ko firi ci wolof yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na laa tuqaddimu maanaam bu leen jiital bu leen jiitu ci woor laa tuqaddimu ramadan bu leen jiital ramadan bi sawmi yawmin ci woor benn bis wala yawmin du caagi ñaari bis bu nekk koor mi ngi waaj a ñëw ñu nekk ci weeru Shaabaan war a jeex weeru ramadan war a dugg si bu kenn ci yéen am yéene fas yéene woor ay bis benn bis wala ñaari bis wala lu ko ëpp ngir fas yéene ni day bokk ci ramadan nee na loolu mooy li nga xam ne almanhiyu anhu nee na nag ba mu des illa rajulun kaana yasuumu sawman ba mu des benn nit julli boo xam ni kaana yasuumu sawman daana woor ay bis yoo xam daf ko aada woo woon lu mel ni nga xam ni baaxoon na di woor yowmul ithnain bu ñëwee da ko daan woor wala yowmul alxamis da ko daan faral di woor wala ayyaamul biid wala mu nekkoon koo xam ne daana woor sawmu daawud alayhi salaam yooyu yëpp ay xeetu woor la yoo xam ne doomu aadama daf koy faral di aada woo loolu fekkee dafa ñëw tombeek bis yu mujj ci Shaabaan nga woor ko ngir sa yéene ngir yéene da ngay fas yéene woor bis yooyu nga daan woor suba loolu du dugg ci tere gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko ñu jiital woor ci loolu ñu tuddee weeru koor kon loolu lenn la ci ay kalimaat yoo xam ne dañ koy firi ci wàllu olof te mu làmb xadis bi léegi dañuy ñëw nag incha allah ci lenn ci ahkaam yoo xam ne moom moo tënku ci xadis bi kon niñ ko gisee la ca jiitu mooy xadis bi dafay tegtale tere goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko ci woor lu jiitu weeru koor di sax maanaam lu jiitu ñuy gis weer wi di wane ni weer wi sax na ba pare nit ki jublu ci maanaam ixtiyaat ngir jublu maanaam woor ngir bañ a ñàkk a woor ci commencement weeru koor maanaam loolu mooy li nga xam ni bu fekkee loolu moo nekk julluwaayam damay woor fan bii kat xaaral ma woor ko parce que mën naa am bokk ci ramadan
maanaam islam tëddeewul noonu. Islam balaa ngaa mën a woor di ko boole ci weeru koor dafa bokk ca charte ya mooy weeru mu sax ni weer wi feeñ na ba nu suba lañu war a commencé weeru koor. tant que loolu amul nit ki amul droit di woor benn fan di ko yéenee muy bokk ci ramadaan. maanaam nga naan mën naa am fan bii kat ci ramadaan lay bokk mais nit ñi xamuñu ko kon xaaral ma woor ko su bokkee ci ramadaan fekk woor naa ko. déedéet islam ci wàllu koor ci weeru koor tëddalewu ko noonu. loolu bal dafa nekk loo xam ne manhiyun anhu. kon daal bu fekkee fan yu mujj yi ñëw na ci Saabaan nit ki si woor da ka war a woor ngir li ñu tuddoon sànq ci ay aada yoo xam ne aada woon na ko ci koor. bu fekkee loolu amul na ko woor ci baabu ni wooru tatawon la rek waaye li ñuy tere rek mooy woor ko fas yéene ci ni dama koy woor ngir su bokkee ci weeru koor fekk man woor naa bis yooyu noonu. bu ci bokkul nag ma def ko tatawon ba tey loolu nekk na loo xam ni pas-pas bu yàqu la ci shariatul islamiya bal lu xaraam la. kon ni ko xadis bii di ko tegtalee parce que yonent bi sallallahu da ko tere xam nga usuliyoon dañuy wax ne lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko cosaan ca àtteem mooy day nekk loo xam ne dafa xaraam. ba kere ñuy gis leneen beneen tegtal ci xadis wala ci aaya wala ci leneen luy wane ne kat ndigal loolee jubluwuñ ci ak waral waaye dañ cee jublu ak soppee ak lu ñu sopp wala loo xam ne dafay nekk lu dagan. kon ndigal lii fii nii gis ñu leen lu koy soppi di ko yóbbu ci beneen degré ci wàllu àtte islam yi. kon day des nekk loo xam ni day nekk cosaan ba tam mooy cosaan bi mooy lu xaraam la. kon daal woor bis yu mujj ci Saabaan ngir bu fekkee dafa nekk ci ramadaan loolu nekk na loo xam ni al manhiyu anhu lu ñu tere la. kon loolu mooy àtte bu njëkk bi nga xam ne mën nañ koo dégg ci xadis bi. waaye mën nañ cee dégg ci xadis ba tey beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax. xadis boo xam ni borom xam-xam yi wuute nañ ci ak wéram mooy idan tasafa Saabaan fala tasumu. loolu yóbbu ñu ci woor maanaam bu fekkee weeru Saabaan dafa dem ba xaaj ndax nit ki am na droit di woor ay wooru gàtt nga. xadis bii day ñëw di wax ni maanaam bu fekkee weeru Saabaan xaaj na nit ki amatul droit wooru gàtt nga daa war a toog xaar weeru koor ñëw mu doog a woor. donte xadis bi nag lu ëpp ci borom xam-xam bi ci borom almuhaddisuun yi dañoo gis ne xadis la boo xam ni wéru xadis daif. kon atte bi mooy weeru Saabaan bokk na ci weer yi nga xam ne nit bu ci bëggee wooru gàtt nga lu dagan la. cosaan yi kon niñ jële ci xadis suñu yaa Aïcha radiyallahu anha ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor ba ñu yaakaar ni dootu dog. maanaam doona bëri lu mu woor lool wooru ngàtt ga di woor ba ñu yaakaar ni dootul dog waaye léeg-léeg muy dog maanaam ñàkk wooru gàtt nga ba ñu yaakaar sax dootul woorati. waaye nee na li mu ëppoon li mu xam ni da mësta woor aw weer ba mu jeex loolu weeru koor rek mooy mi nga xam ni mës na koo woor ba mu jeex mais benn bu dul moom mën na caa woor lu bari waaye du woor lépp. muy ne ko weer wi nga xam ne moom la ëppoon lu muy woor moom mooy weeru Saabaan. kon loolu sax na ci xadis bu wér ñu jëlee ci sunu Aïcha radiyallahu anha. xadis boobu di wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor lu bari ci Saabaan. ba tey bu ñu demee ci xadis Usaama radiyallahu anha moom moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis nañ la ngay faral di woor lu bari ci weeru Saabaan maanaam gis nañ la ngay woor ci weeru Saabaan loo xam ne doo ko woor sax ci yeneen weer yi. lu waral loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa koy indil ñaari illa yoo xam ni benn bu ci nekk dafay firndeel daganuk woor ci weeru Saabaan. ba ci njëkk mooy mun ko weer la woo xam ne dafa doomu aadama nañ ci sàggan. shahrun yaxfalu fihi naasu bayna rajabin wa ramadan. maanaam weer la woo xam ni doomu aadama nañ ciy sàggan duñ ci taxawee ci ay jaamu yàlla kon ni ñu war a taxawee parce que dafa ne ci diggante weeru rajab ak weeru ramadan bi nga xam ni benn bu si nekk doomu aadama na ciy faal taxaw ci ay jaamu yàlla. muy nag ma bëgg bu nit ñi sàgganee ci ay heure yooyu mën ma màggal ko parce que dafa bokk ci liy jox valeur jaamu yàlla mooy heure boo xam doomu aadama dañuy sàggan ci jaamu yàlla heure boobu ku ci gën a taxaw ci jaamu yàlla rek day tax jaamu yàlla ga day gën a am doole. kon ni mu ñëwee ci yeneen mbir yu bari boobu mooy cause bu njëkk bi nga xam ne ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ko moo tax muy woor Saabaan. waaye beneen bi mooy mu ne ko shahrun turfa'u fihi al a'mal maanaam weer la woo xam nañ ciy yëkkati ci fi jaam yi man nag ma bëgg bu ñuy yëkkati samay jëf
fekk man maa ngi woor kon ni mu ko waxee ci yowmul isnayn ak yowmu alxamis wala yowmul xamis kon loolu dafay tegtale ba tey ni dagga na ci doomu aadama bi su bëggee woor ci weeru Shaabaan waru gàtt nga mu woor lu ko neex bal sax bu ñu sukkandikoo ci xadis bi donte leen ci borom xam-xam yi jàpp na ni xadis la boo xam ni am na illa li gën a dëgër mooy weeru Shaabaan moo weer yëpp a yem amul ngëneelu koor waaye bu ñu sukkandikoo ci xadis bi mu mujj wax sàng dafay wane ni moom am na ngëneel kon ni ko lenn ci borom xam-xam yi gisee kon daal muy wóote lool ak xadis bi ñu tudd sàng ni bu fekkee weeru Shaabaan dafa xaaj bu leen warati kon li dëgg bay wuteeg xadis suñu yaay Aysa bi nga xam ne daana nekk di woor lu ëpp ci Shaabaan xadis Usaama tamit di wax ni daana woor lim daan woor ci Shaabaan daaw ko woor ci yeneen weer yi kon loolu lépp dafay firndeel ni weer ci wooru Shaabaan nekk na loo xam ni lu dagan la bal mën naa nekk sunna bu ñu sukkandikoo ci xadis Usaama radiyallahu anha kon loolu lañ bëggoo tënk rek ci xadis bi nga xam ne moom mooy xadis bu njëkk ci kitaabu siyaam fii buluuxil maraam yaakaar naa ñëw nañ ci xadis bi yi ma firi lenn ci kalimaat yi nga xam ne ak kalimaatul xariba la yi mu tënk xadis bi ci wolof waaye ñëw ci atte yi nga xam ni xadis bi làmboo na ko ginnaaw ba ñu leeralee ni xadis la bu wér parce que mi ngi nekk ci saxiixul Buxaari yi ak saxiixul Muslim kon loolu moo jëmoon ci leçon bu njëkk bi tey incha allah dañ ñem ak yéen foofu ba jox leen daje ba beneen jotaay incha allah ñuy continuer ak yéen ci kitaabu siyaam fii buluuxil maraam ci durus yi nga xam ñu ngi koy defal ci dawratu imaam Malik as-Salafiyya fi Sénégal di ñaan suñu boroom defal ñu dégg ak topp ak tawfiq defal ñu xabul haza wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh